bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. هاجت قصائدي قلوب الحملات وهي بشر للكملات بسم الله خادر المريد moom la ko soob lay def ci am muriid huwa allazi yafalu ma yuriidu doona allazi yuraadahu al-muriidu wa huwa hayyun samadun wa baaxi subhaanahu soo kanafin wa waaxi nan sant tey feddilu sunu tawhiidi baxda salaatina alal wahiidi te dellu seetlu yeneen yi fi ñëwoon ci duniya fa hakkadun lan woon ko nekk way na te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya ki tax ba Yàlla bindu mboolem jaam ya teewul mu dem ñu na wa ma muhammadun illa rasulun xar xalal ni lu mu doon duniya sunu kërëf saxoo di yaale xayral wara waa Makka dun ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu moo def si Ahmadul Makiyu du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kile di xaadimul kile maxdoomi yooya la yaari xew wile ko yateel fa Daarul Muhti xew wile di mbetteel Bamba ko ne baaba xëy na ko bayil maam Cerno jangar yi fi raw bawri saxaay Bamba ko ne baaba xëy na ko bayil maam Cerno jangar yi fi raw bawri saxaay Sëriñ Basiru moo ma ne woon dinaa xamal ñi fi ne woon sëriñ bu baax bi fi ne woon ba ñëpp xam ne kenn la yow faate jëng de kii bay la di nga wutal kayit tasoona bee ne ma ko yen gi lu rafet lu yen la Daarul Manaan ak Daarul Minan am na nu teen ñëpp a ngi naan duudi ni naan na xisiyaan jaaraama Seex Awa Balla jaaraama Seex Awa Balla Daarul Manaan ak Daarul Minan am na nu teen ñëpp a ngi naan duudi ni naan na xisiyaan jaaraama Seex Awa Balla jaaraama Seex Awa Balla amiin yaa rabbal aalamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin barke borom Tuubaa maam Cerno هاجت قصائدي قلوب الحملات وهي بشر للكملات bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.